bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin salawatullahi wa salaamu ala sayyidina muhammadin abdihi wa rasul. mbokk yi jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen di balu àq di ndokkeeli ci bés bi ñu weesu muy démb di bésu tabaski. yàlla na yàlla def ñu fekkewaat ko te kenn bañ cee loru ci diggante bi barke Sëñ Tuubaa. ñi ngi ndokkeel ñëpp di nuyu ñëpp nag tàmbalee nuyoo bi ci ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi muy sëñ Maxtaar Kanji mi nga xam ne moo jiite jamee bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk seq liggéey bi. bu loolu wéyee ñu nuyu kilifa yëpp kilifa diine yi di nuyu tamit son excellence Djibril Fofana mi nga xam ne moo fi teebal gouvernement Sénégal muy président de la République Bassirou Diomaye ak premier ministre ak gouvernement bi yëpp ak ministre des affaires étrangères ñu ngi def. nañ ñu dimbale ci écho bi ñu yore sonorisation bi nañu dindi écho bi nañu ko dindi. ñu ngi dégg di ballu ak mbooloom yëpp gis ni nga xam ne di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp muy soxna yi di nuyu ndaw yi di nuyu mag yi di nuyu mboolem daayira yi nga xam ne ak dëkk yi nga xam ne yëpp ñëw nañ fekk ci bés bi muy fédération yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañu tey ci bis bi muy bés boo xam ne mooy le 8 juin ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy Sindako Gaat ak kilifa yi fi teew yëpp gis nañ fi ñu ci jël ay kàddu xëy na danañ ko waxaat di leen xamal ne tamit ñi ngi gërëm bu baax maire bi ñu demoon tey mooy Louga bërki démbit ànd naa ak consul ak délégation bu mag ñu dem seeti préfet waxtaan fa waxtaan wu yaatu bañ fa jógee ñu seeti évêque bi fi nekk muy église bi ndax ñoome tamit ñoo yor mbirum diine fii ñu waxtaan ak ñoom waxtaan ba léppit nag ak barab yooyu yëpp weesuwul rek waxtaan woo xam ne mooy ñun sunu biir waxtaan woo xam ne yéen a ko tax a jóg loolu yi la ca desit ñu sant bu baax gouvernement Italie ndax gis ngeen barab bee nga xam ne ñoom ñoo joxe lañ ko defaree wax nañ ne def nañ ca lu jege 2 milliards ci sunu xaalis muy barab boo xam ne xëy na boo ko gisee ne waaye dem bañ nuy leeral liggéey bi ca suuf te la ci nekk ci wàllu technicité ci loo xam ne lu xóot la waaw kenn jottale ñu may nu yokk déglu gi jotaay bi at ba at lañu koy am ngir yàlla saal bi dafa am écho nañ ñu may déglu sëriñ bi ngir yàlla. jar na rajo bi jar na ko baax na bismillah. waaw niñ ko waxee mooy bërki démb ànd naa ak consul ak délégation bi ci jàmmee bi ñu dem seeti préfet demit ci église ba tey ci suba dem nañ fii ci mairie bi waxtaan nañ ak maire bi nga xam ne mooy maire Pontevico
lépp luñ fa waxit mooy rek sunu nekkin ak seenu nekkin waaye balay booba danañ leen ndokkeel ndax fépp fuñ fi dem lañ nuy wax fuñ fi dem lépp luñ nuy wax mooy sénégalais yi ay liggéeykat lañu ay jaamukatu yàlla lañu te waxee ko waxin boo xam ne ñoom itam dañ ko tibbe ci seen diine kon li muy wut firnde rek mooy diine ci boppam comportement la maanaam aw doxin la lépp loo xam ne am na lu ca yàqu lu ca niru lu yàqu luñ ca dugal la waaye mënul nekk ci diine la ca desit mooy nit ki nit ku nite kooku itam fu mu nekk ku ko xam ku ak nite yitteel doo xool jëmm ja doo xool melowa doo xool la mu am doo xam la mu ñàkk waaye la ca biiram moo la yitteel kon ñoom bu ñu demee ba di leen wax loolu kon am na lu ñu gis ci yéen loo xam ne ak nite la nite nag bu ñu ko waxee bul defe ne mooy nga yëgër wala nga sol wala nga xool déedéet dikko la mooy diine mooy solu ci sa biir ndax diine yàlla moo ko tànnal doomu aadama def ci lam ci war a def indi lu ci àdduna bi mu ni ci indee ci àdduna itam daf na bind ay téere jox na bind jël ay yonent yabalal nu amu ci benn yonent wala benn téere boo xam ne la ca nekk lu dul luy defar nit ak jaamu leen yàlla kennal leen ko loolu rek moo nekk ci téere yooyu yëpp ku ci nekk nag ñëw bay ci soo sas mooy ay yonent yooyu amatuñu te toujours damay wax sax ne bari na ci yonent yoo xam ne seen mission sax amuñu ca lañ bëgg kon nag bu ñu demee ba ay nit yàlla jóg sëñ Touba nekk di nit yàlla te damay wax ne nañu weesale suñu bopp sëñ Touba ñu yamale ko ci nun rek nañ xam ne sëñ Touba ñëpp la ndax li mu indi mooy yàlla ak yonent bi kilifa diine yi fi nekkoon it loolu la te ñu ngi ci sant kilifa yi fi nekk yëpp ndax kër yëpp a ngi fi te loolu li muy firndeel rek mooy li leen tax a jóg mooy liggéey ak jaamu yàlla te ñooñu li leen taxaw na boole ak yéen du dara lu dul lool rek kon buñ ñëwee te ba tamit gis loolu yéen ñëpp ngeen di ànd di defandoo yéen ñëpp ngeen ànd li ngeen def kenn du ci xàmmee sa morom ci la nga xam ne mooy la ko tax a jóg loolu tamit fokk ñu di leen ci ndokkeel la ca desit nag mooy seen diggante ak buy damay wax ne léegi nga xam ne moom lañ fa def loolu seen doxeen la xëy na sëñ Murtada daal lañ ciy tudd ne moo ko digle woon waaye ba mu ko diglee yéen tax yéen ko def ci lam ca def mooy yéene ji waaye yéen a jëf-jëf ji loolee nag bu ngeen ko defoon ba noppi tamit ba ngeen fiy ñëw xëy na jafe woon na lool ci yéen wax ngeen ko ba tàyyi ne booba kenn ci yéen ku ne wéet ci sa dëkk ak sa néeg sax sa xel du dal kon suñu demee ba ñi fi nekkoon di ay mag jiitu leen fi sàmmoonteeg seen ngor sàmmoonteeg seen jom sàmmoonteeg seen diine sàmmoonte ak seen aada ba taxaw fi ba tey li ngeen doon nëbbutu lépp ngeen ñëpp ñu ngeen doon nëbbutu faat ñëw di leen feeñal kooku nit ku koy def kooku defe naa moo def effort bu ñu def kon lii ñu leen defal ñu ngi leen cee ndokkeel bu baax muy barab yi nga xam ne moom lañ def fee li ci deset mooy nun ci sunu biir ñu xam ne sëñ Touba dafa ñëw topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi yàlla yónni ko kon barab bii ngeen nekk mission ngeen fi yore
ndax ñun dañ fiy ñëw rek ànd ak yéen waaye yéen yëree def li ci des mooy kon it jëf jooju ngeen def ba am résultat yi nga xam ne kuñ ci gis ci autorité yi liñ nuy wax mooy ay niti jàmm lañu ay niti jàmbaar lañu ay niti liggéeykat lañu loolu nag bu leen ko kenn yàqal gis nañu tamit xale yi nga xam ne mooy seeni njaboot di seeni doom gis nañ fële ci exposition bi nañ tàmbalee loolu tamit nañ leen ci jàppale bu baax fit jamono toll na foo xam ne nanuy xool bu baax li nu tax a jóg ak lanu fan jëm sëñ Tuubaa naxul kenn jëriñoowul kenn li ko taxoon di wax ak li ko taxoon di bind lépp njariñ la li ci am solo nag mooy yéen ci seen bopp gis nañu ne ak lu coow bari ak lu ngeen sonn ak lu ñu leen sonal am na fu ngeen di xool mooy sëñ Tuubaa ma liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ko loolu nag bu leen ci kenn jële léeg-léeg yi fi jaxasoo lool léeg-léeg mu dem ba niru ne sax doo xam lan la ndax danga dul xam li ko tax a jóg ndax di àdduna la wala li ko tax a jóg leneen la te sëñ bi mu fi nekkee lam doon digle mooy li yàlla di digle rek ak yonentam résultat bi ngeen amit seen jikko moo leen ko may ak seenu doxin ndax dañuy wax ne diine dara amul frontière ki koy am mooy ki ko mbubboo ba noppi dem fenn yóbbaale fa sa yëfi bopp waaye feeg yaa ngi ko yóbbu jikko ju baax ak doxin bu baax te loolu defe naa ne moo leen may li ngeen nekk kon nañu gën a góorgóorlu jàppante li ñuy tudde daayira ak booloo la ngir yàlla la li ngeen ci def nag di ko ci dugal muy di ci dajale seen alal kooku xëy na dimbalante rek la waaye li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy ànd gi ngeen ànd ba am résultat boo xam ne nekk ngeen ci barab boo xam ne bokku leen ak ñoom culture bokku leen ñoom ak diine bokku leen woon sa ak melaw waaye fexe ngeen bañ respecté leen fexe nga ba nu leen di def boole leen ci te gisuñu lu ko dindi loolee nag mooy liggéeyal sëñ Tuubaa du ku ne jóg rek ne moom la du laxasaayu du yëngutu du jooy du xeex du loolu jikko la loo xam ne ci biir nit ke lay nekk biir nit kookoon la ciy nekk na fexe ba bu ko ca dara mën a jële ndax léeg-léeg da nga dem ba jàpp ne sax ndax yoon wi lépp ndax matériel kese la yoon wi du matériel tax koo jëm moral la maanaam nit ki defar nit la ci biiram loolu mooy sëñ Tuubaa kon li ngeen di defante ci seen biir di laaj seen alal di ko defante loolu taawun rek la taawun mooy dimbalante ci lu baax loolee nag dafa dem ba far mujj lépp far nekk loolu nañ koy bàyyi xel bu baax nañu xam ne adduna bi ak nit ki nga xam ne dafa toog ci suuf di la xool ci yow yàlla di xool ci yow nit ku baax kooku jàppal ne la njëkk a nekk ci yow aw sa sas mooy bul xool ci moom alal bul xool ci moom daraja waaye féet yaa ngi jàpp ne mbooloo bu ñu la wëree daraja rek moo la ca yoon ñor fu la mbooree togg ci sa xaalis nga ca alal nga cay xool kooku bu boobaa fayoo sëñ Tuubaa boro fayoo ko defoo la nga ko war a def waaye itam xamoo tamit la la tax a jóg kon nañu gën a góorgóorlu nekk ci ànd bi nekk ci liggéey nekk ci def loo xam ne kenn ku ci nekk sa morom da ngay defe ne la ngay def sa morom nga koy defal li ci desit mooy gone yi ñu fi gis nañ leen fexe ba jàppale leen wax naa leen sànq ne leen fii jamono toll ñoom ñii ëllëg xëy na ñoo fi mën a nekk te ginnaaw jógal nañ seen bopp bëgg ko nañ leen jàppale nag mooy nañ leen di wax li wér nañ leen di wax li nga xam ne moo taxoon yoon yu jóg dajale ay nit taxu koo jóg dajale xaalis taxu koo jóg ndax dajale mbooloo taxu koo jóg te xale yii nga xam ne ñu ngi fi yaroo buñ leen teeloo di leeral lii am di leen teel a teg ci yoon wu tege ci yoon bis boo xam ne teg nañ lañ ci benn yoon bañ dem ba gis leneen lu dul loola boobaa ba liñ fi def lépp mën naa xajam wala mu di jàqu ci kon nañ fa gën a saxal daara yi fu daara nekk nañ ko gën a taxawal
fu daara nekk nañ ko gën a sàmm jël xale yi dugal leen ci jàngukaay bi jël ñi nga xam ne tamit soxna yi tamit ñu gën a taxawu doom yi xale yi ba nga xam ne kenn ku ci nekk danañ def ci yow loo xam ne yaakaar nañ ne feeñ ñiñ ci gis tey defe nañ ne ku leen dimbale danañ mën a egg fu sori li ci desit mooy ñi nga xam ne mooy kilifa yi fi nekk te li leen fi indi mooy xool rek ndax fii ngeen nekk bari na fi ñoo xam ne bari na lu bari lu ngeen nekk yéen yoo xam ne ñi ci réew mi liñ ci xam sax yéen xamu leen ko ci yow waaye ginnaaw ñu ngi leen di bàyyi ngeen nekk seen jàmm xam ne la ñuy xool ci yéen la ci gën a am solo mooy gis yéen ngeen takku loolu bu leen ci kenn mën a jëlee daayira yi it nañ gën a ànd damay wax ne daayira tamit wax naa démb ne leen nañ wattandiku ay élection ci daayira wate pouvoir la képp koo xam ne wate ay am élection moo la fal soo demee ba falu ña la fal ñooy doon say soppe ña la falul ñooy say noon te loolu warut am ci daayira gëm-gëm la wante bu calcul diine saa bu ci calcul amee su ma defee lii am su ma ci duggee lii bu boobaa dafa yàq lu bari kon di leen seet ci yéen seen biir ay mag ay nit yoo xam ne xam ngeen leen ñu jiital leen ñu yor liggéey bi nam doon doxe ku ñoom itam ku ca toog diir tuuti ngeen fixé ko ku ca toog ab diir bàyyi keneen toog ca ndax léeg-léeg yëf yi day nidu fal ba koo teg ci barab bu fa yàggee ba yàgg boo ko fa jëlee sax day mel ne da nga ko faloon te folli ko te loolu dafa yàq diine dafa yàq barab ànd nañ gën a nosu ci daara yi nañ gën a nosu ci yu bari yoo xam ne dañ koy def ci yoon bi te dem na ba xale yi nga xam ne bëgg nañu te xamuñu loolu mën na leen dugal ci lu bari muy xasida yi xasaayid yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bind ay xam-xam moo ci nekk ay njariñ moo ci nekk nekkul folklore nekkul lu ñu la ca nekk lépp Sëñ Tuubaa lim bind mooy dañuy wax ne sax tubaab yi fañ xamee fañ échec ci mbiram mooy fañ ko bàyyee muy bind kon lépp loo xam ne ay ak jaar-jaaram la lépp loo xam ne lu war a wax la lépp loo xam ne lu war a def la ci biir xasaayid la ko def waaye dem nañu ba daanaka turu xasaayid lu sax dafa nekk loo xam ne sax dafa mel ne baat bi moo gën a ñor li ci biir nañ bañ a nax suñu bopp ak kum mën di doon lu ñu leen mën a wax lu sëñ bi ay mission la lépp ngi ci biir nag la àdduna ngi ci àllaaxira nga ci defaru nit ngi ci kawam ak bàttin kooku nañ ko fonk ci di ko gëstu bu baax te bañ a jël loo xam ne rek dañ koy def muy loo xam ne dañ koy defee kon loolu bokk na ci li nga xam ne luñ mat a bàyyi xel la te itam ñi nga xam ne mooy ñiñ dëkkal muy soxna yi lu ñu gën a góorgóorlu bu baax ci seen ànd ak seen kër yi ndax léeg-léeg nit danañu wax nañu am na jafe-jafe ci diggante kër yi waaye jafe-jafe buñ ko waxee ci diggante kër buñ jàpp ne jigéen rek lay doon waaye nañ xam ne ñoom ñaar ñoo ko seq fu jafe-jafe am nañ xool la ca biir bu dee góor nañ ko xool bu dee jigéen nañ ko xool waaye ak lu mën a xew li ma doon wax démb rek la mooy sëy ni ko yonent bi waxee rek la wala niñ ko waxee la mooy yonent bi dañuy wax ab addis bu ñu wax ne yonent bi daf ne sëy ñeent moo koy war a waral mooy la ca nekk ci biir mooy nga sëy ak nit ngir alal wala nga sëy ak nit ngir ab taar wala nga sëy ak nit ngir ab judd wala nga sëy ak nit ab diine borom xam-xam yi dañuy wax ne ñett yi nga xam ne mooy ab taar ak alal ak ab juddu bokkul ci addis bi la mujj la rek mooy lu yonent bi wax ne mooy diine ba loolu la ca dugal kon la ko jiitu boo ko xoolee lu ci nekk rek mën naa yàq bu fekkee ab taar rek moo la sëq ak muy góor gi muy jigéen gi ndax ñaar loolu yëpp walla ba natul góor ak jigéen gi góor gi bu fekkee jigéen lam ca xool mooy ab taar rek góor jigéen yi te bu fekkee loolu rek la bu fekkee alal rek la ca xool bu fekkee ab juddu la xeebantee ci mujj te la ca des lam ci mën doon day dañ kon na ngeen ànd ci diine ci ngor góor ñi nañ yërëm jigéen ñi tamit ndax léegi-léegi lépp dañ am na mbir yi ci ñaari barab yëpp la laaj ku ci yor sa soxna na nga ko yërëm ca la mu nekk moom itam mu wet la ca la ngeen seq bañ a dem ba ci biir ñu dina fii nag nee nañu gone ak jigéen dafay am liberté waaye liberté amul fenn kon loolu lépp na ngeen koy bàyyi xel ànd ci lu baax
ànd ci diine ànd ci ngor ànd ci jom su ngeen ko defee rek seen lépp dana mën a dox. kon dafa mel ne ñun li ñu fi indi waxtu bu ne damay ko wax ne li ñu fi indi du dajale mbooloo ndax mbooloo mi day bu fekkonte ne ñun ci suñu biir xol am na luñ ci rax defe ne noo leen di woon nu indi moo tax képp koo xam ne looloo la yëkkati it da ngay sonal sa bopp rek mbooloo mu sëñ Tuubaa rek la te kil suñ saa bu ñu raxee ci biir loo xam ne du sëñ Tuubaa it dootuñu leen fi dootuñu fi gis sax kon nañu bàyyi jàpp ne xam ne lii nga xam ne moo am yéen ñii bàyyi seen soxla bàyyi seen liggéey saa buñ fi de ñëw kenn ku ne jógee fu sori ñëw wóor nañu ne ñun ci suñu biir bis buñ toogee ba jàpp ne benn bis am na loo xam ne jàpp ne na nun noo tax dutu bëggatuñ fa sax ñëw kon nag ki leen fa tax di indi mooy sëñ Tuubaa moom ngeen di xool seen bopp lépp lu ngeen bëgg ci aajo àdduna ak àllaaxira yàlla leen ko yàlla defal ndax nag àdduna bi dafa toll foo xam ne responsabilité léeg-léeg dañ koy jaawle ma di ko wax toujours ak nguur responsabilité mooy ab yan nit day yanu yan nag boo ko defee nit bu ko nit defee bala moo am jàmm rek daf koy yennee ko te yàqu waaye bu fekkee nguur nag la dañ laa yanu kooku saa bu la kala bëgg yanu sonnee rek bu dégg da ngay daanu kon nag dafa mel ne loolu moo tax may wax toujours ñoom ñii ne li ma dégg ñu di ko waxee responsabilité lay doon ak loolu te loolu feeg mi ngi am rek yàlla mën naa atañ mu def lu ci jàmm ci suñu dëkk kon yéen ñi fi nekk di ay taalibe ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di leen xam ne nun de li nu tax di ñëw dugut si alal dugut si mbooloo dugut si daraja dañoo gis ne li leen yitteel xam nañ ko te it fas nañu yéene nag lépp lu ko nar a lu leen nar a xëy na sax loolu waxin la sax waaye nag man lu ne mën naa am ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne la ko tax di jóg ak la ko tax di woo dafa defe ne nun buñ fiy ñëw am na nit ku ma mës a wax bu nga xam ne dama rus daf ma ne nun de kilifaa ko wax ne ko moom de lu tax yéen ba ma fi dee ñëw man te man du ma doomu sëñ Tuubaa maguma te bu ma fi ñëwee seen alal rek nga def yàlla mi ma bind xam ne ni mosuma fee ñëw mukk ba tudd leen alal te rus naa ko sax ku xam li ngeen di def ku xam fi ngeen féete ak li ngeen di defal lislaam ak li ngeen defal sëñ Tuubaa war naa rus di tudd baatu alal wala baatu dara ji di ko jëme ci yéen te mosu leen ko dégg ca man te du ngeen ko dégg ca man te la may defet maa ngi koy def te du ngeen dégg mukk ma tudd leen ci ma boole ndax damaa xam li ngeen nekk kon lu mën a xew kon yëf yi yàlla kenn mënu ko nax mën ngaa kërëb kërëb mën ngaa doxi soox mën ngaa lu ne nga def ko waaye biir nit ki moom ak li ci biir nit ki yàlla dara mën ko ca am kon yéene tamit ñu ngi leen di sant ci loolu ndax xam nañ ni xoolu leen ñu am na lu ngeen di xool loo xam ne ka ngeen di xool moom fam nekkoon ma nga fi dem ñuy tam bis bu ñu fi ñëwee ci sumtu ci loo xam ne kooku bokku ci rek yàlla jëratul sax ñu di fi ñëw bëggatul ko sax te bu boobaa sax yéen a ko yëgal seen bopp bari na loo xam ne doo ko wax nit ki da nga koy bàyyi ak yàlla rek moo koy defal boppam kon lii ngeen nekk di sonn lu di ko seede gis ko amatu leen dara amatu leen alal kenn bari na ci ñoo xam ne tey luñ la laaj nga joxe ko te amoo sax lu yor sa kër loolu tamit metti na lool xam nañ fi jamono ji toll laaj bi bari na lool te amu leen ko waaye nag li ngeen di def te defe ne ku leen ko mën a def te defe ne xamu leen ko wala defe ne da ngeen ko mën lu ngeen di def rek def leen ko ngir yàlla waaye ngeen ñu xam ne ñi fi nekk di ci jamono ji ñi ngi jànkuwut ak coono yu bari yoruñu luñ yore seen kër liggéey yi amatul noonu nit ñi bari nañ fi yoo xam ne dañoo jëkke yéegi ñëw fi la nga daan def mag ñi fi nekkoon lu bari soppeeku na ci dëkk yi àdduna bi sax moo soppeeku kon nag nañu dimbali nit ñi may leen tuuti ñu mën a dem ci seen njaboot am lu ñu dundee waaye lu ne nga teg ko nit lu ne nga wax ko nit te loo ko wax bu defe na mu doo la ca xool moom yàlla la cay xool mën naa xëy sax bëgg joxe ab dépense am nga ne ko sëñ Tuubaa yi ne def ko ci mu jox la ko kooku xam nga ne sëñ Tuubaa du waxee noonu kon na ngeen gën a góorgóorlu na ngeen jàpp seen bopp seen gëm-gëm nag bu ko dara dindi ndax léeg-léeg day mel ne dañuy dem a dem ba mun ne gëm-gëm bi sax nit dafa bëgg mu dañ far ndax topp nit ci loo xam ne mën naa ñàkk loolu adduna bi jëru ko waaw kon nanu delloo suñu xel ci ki nu taxoon a jëg kii muy yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa mi nu ko jaarale li ci des mooy yéen ñi nga xam mooy kër diine yi fu nekk na ngeen jàppante bu leen kenn mën a jaxase ndax ñi fi nekkoon amuñu woon jotu di jaxasoonte ak di féerante ak di xeexoonte ak di xolonte yàlla xam nañ ko xam goo xam ne
kenn ku ci ni ñoom boo ëmbalee sa borom dara loo xam ne jàpp nga ne da nga ko caa xelal kooku da nga koy gisal sa bopp. kon yéen ñi nga xam ne te it gis nañ ci lu bari ci dëkk lu bari ci ànd bi ak doxin bi ci biti lañ ko gisee bari na la daan am ci biir Sénégal léegi amatul ndax roy nañ ko ci yéen mooy lu ngeen di def yéen ñëpp koy bokk loolu itam lu ngeen ci taxaw bu baax. kon dafa mel ne kon lii moo ñu taxoon a ñëw gi itam wax naa ko démb dama doon wax ne nañu seet nuñ ko gën a woyofalee boobu la ma ci jublu woon it mooy rek yërëm leen xam li ngeen di jànkoonteel waaye gis nañu ne yéen li leen yitteel kenn ku ci nekk la ko yitteel mooy lu mu def lu mu fàggule boppam ëllëg sonn ngir ëllëg lay xool loolu nag dafa bari lu ci loo xam ne dañ ko ci dul bàyyi xel mooy nit ki nga xam ne bu la dee xool sax yow da ngay defe ne yow lay xool fekk leneen lay xool kooku ku mel noonu boo ànd ak moom la nga koy dimbalee mooy nga dimbale ko ba la muy xool bu ko mënta gis te yow nga sëgg mu mën koo gis waaye boo bëggee dox diggante moom ba du ko doo xool sax du ko gis te te yow dara nekkul ci yow loolu dara jaru ko kon nun ñii nga xam ne ngeen di xool yàlla nu yàlla dimbale nu itam ba bu ngeen nu mënta gis bu dara nekkul ci nu dit nan xaw a yóbbu boog ngeen xool la ngeen fa ngeen jëm muy ci Sëñ Tuubaa mi ngi di xool yàlla na ko yàlla defal kon nañu góorgóorlu xale yi yar leen conseil tamit ñi ngi leen di wax bu baax dafay soog a ñëw ñoom li leen indi mooy lu ñu dimbale rek ndax état ñun ñëpp a ko bokk ñun ñëpp ñooy état nañu fexe ba di leen jàppale ñoom itam lépp lu ngeen soxla ngeen di leen ko wax te bañ a dem le deeg fekk leen te deeg ñoom ay diplomate lañu li ñuy liggéey du liggéeyu politique li ñuy liggéey mooy nit ki la ñu liggéeyal te bu ko defee yu mel noonu tamit day baax ci ñu di ko xam bu baax lépp lu ngeen soxla ci seen i këyit lépp lu ngeen ci soxla ak ngeen na ngeen lu mu ci man ak lu ngeen ci mënut dana ko jéem kon daanaka ñun loolu moo taxoon mu am solo kon da ñi ngi gërëm kilifa yi fi nekk yëpp mboolem kilifa yi dem njaboot gi fi nekk ñu ngi leen di gërëm di nuyu soxna yu baax di leen nuyawaat di leen gërëmaat ndax gis nañu ne taxawaay yi ñuy taxawaay yu metti la gis nañ fu ñu nekk dañ ca nekk ci ànd ci liggéey ba ànd ci seen njaboot yi niñ gisee ñu tàmbalee ko di ko doxee nañ ci taxaw bu baax wax naa xale yu jigéen yi ma gis tey nañ leen dimbale buñ leen nax yoon yu matériel tax koo jóg moral moo ko tax jóg te xale yii buñ leen dee jàng nañu dem ba ci kanam nga di leen wax loo xam ne xamoo ko sax yow lépp nga di leen ko dugal looy dugal ca matériel looy wax ko ca loolu bu yàggee nit ki day dem ba day def ne yëpp yoonu mat xaalis rek la ak alal te yoon yu xaalis ak alal tax koo jóg daraja tax koo jóg yàlla moo ko doon ki ko indi fii daf na bëgg a dimbali tey ak ëllëg te ñaar yooyu lu mën a gàllankoor la tey ak ëllëg kon daal ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant di baloo ak ñëpp di ñaan yàlla defi jàmm képp ku fi ñëw bàyyi sa soxla yàlla na ko yàlla faj xam nañ ne jamono ji xat na xam nañ ne liggéey jafe na xam nañ ne gàllankoor yi bari na waaye nii ngeen def dajaloo saa buñ fi ñëwee fu nekk jóge fa jël seeni oto ñëw te wóor nañu suñ jëmm ji taxul yàlla rek taxal ñu itam wóor nañu ne bu doon suñ jëmm ji képp duñ fi sax ñëw ndax ñemewuñu toog jàkkaarloo ak yéen ñi ngeen di toog ñu jàpp ne nun ñi loolu la njëkkati kon loolu tamit ñu ngi leen ci baloo ak bu baax a baax di ñaan yàlla seen aju yàlla faj ko kenn ku fi nekk la mu soxla ci ay këyit ñu di ko ne ko yàlla jox ko waaye këyit yi tamit na nekk ay xéewal rek ku mu fi mën a nekk rek yàlla jëfal la ay xéewal kon ñu gërëm ñëpp di gërëm njiit yi nga xam ne ñoo fi nekk sëñ Mataan ñoom sonn nañu loolu waxtu wu ne dañ nuy woo di wax pour yëf yi toll gis nañu ne loolu di kenn noppaluwu ci kon nu ngeen gën a xoolaat daayira yi rek comme ni ma ko waxee man nag bu ma wax kenn defal nangam mbirum daayira mbirum taalibe yi la ñoo koy lijjanti seen bopp sañ naa nag xalaat loo xam ne jàpp naa ne dana rafet waaye daayira muy loo xam ne ci yàlla la jëm teeg ay ak palanteel ak palla coow mën naa am du mel na ngeen ko bëggee wala mën naa am ngeen de ba ca biir keneen dugg ca di leen seet yéen mag ñi ak ndaw yi ngeen dajaloo seet ni diw mii de mën nañ koo fee teg moom itam buñ ko fa tegee ab limite lay doon moo xam ñaari at la moo xam nangami at la bu boobaa bu xoolee ni mënta def dara na bu mu fa toog bañ naa ko mënoo ndax bàyyi bu waaye bu demee ba loolu jeexee nañ ko limité ba boobu ak loola buñ ko ne nangam lay doon bu jeexee mu bàyyi loolu mooy tax ngeen di ko waxtaanee ci seen biir waaye ay élection bu fekkente ne wate rek la benn waaye mën naa jóge ci àll ba ñëw fexe ba ñëpp wateel ko mu dugg ci yàq lépp te loolu gis nañ ci dara xam nañ ci dara gis nañ ay barab yu bari yoo xam ne loolu ma nga ca biir koo xam ne xamul ci lu xew
defe na ne ak nguur la su ci xasee dikk jaar si loolu baaxul mag ñii fi nekkoon nga xam ne ñoo fi nekk ak ñii nga xam ne ñoo ànd ak ñoom di ay ndaw te am pasteef na ñëpp di dajaloo ñu xool keneen ni jiitu rek la nekkal nguur nekkal nit jiitul aw sas la ci ku ko xam képp ku ko def nguur nag xëy na jaroo jiital sax waaye lu jël di ci waxtaan di ci jiitu bu ko defee su ngeen ko defee rek lu bari dana lijjanti ngeen nos loolu rek am nos la ci mbir ci liggéey bi kon ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant ni ma ko waxee rek di balu àq ñëpp di xam ne daal suñu xool sedd na ndax ñun xëy na li ñu doon wax rek mooy damay doon wax ne saa bu ñu fi ñëwee ñaar yooyu alal indi wu ma fi dara jëm indi wax naa leen fi ba tàyyi ne suñu waxtaanoon ba noppi ñu jox ma welo mën naa ko war fii dem sama yoon kon ngeen tëngam ma soogal ma muur dugg fi yooyu tax maa jóg ndax xam naa ne ku ko defit la ci seen biir xel yi ak la ngeen di xalaatee mën ngeen a gis la muy xalaate ca biir ak na muy doxee sax mën ngeen caa xam loo xam ne moom xamu ko moo tax duñ def dara loo xam ne yàlla jiitu lañ ko ca kon noo ngi gërëm ñëpp di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh mënoon a tënkal tuuti rek ci lan réew mi. waaw kon sunu mbokk yi fi nekk mooy gaat ak ñi nga xam ne mooy italien yi kon Volevo rivolgere un caloroso saluto e un benvenuto ai nostri concittadini italiani e fratelli. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen sant ci jotaay bi. Li ringraziamo tanto e li ringraziamo per essere venuto. li ngeen def mooy dafa dalal sunu xel. Il vostro comportamento ci rassicura. ndax ak lu mën a xew ay gan lan fi. Anche se siamo qua da tanto tempo rimaniamo sempre degli stranieri. te bañ fii soog a ñëw wala ba léegi sax mën naa am suñuy waxanteeg yéen sax déggante ga ca war sax amul. Anche se siamo qua da tanto tempo, a volte la comunicazione si urta proprio alla barriera linguistica, a volte non ci capiamo bene. nit nag bu fekkente ne nit la buy jàpp nit da koy seetlu ca doxinam ak jëfam. Una persona lo si considera col suo modo di fare e i suoi atteggiamenti. kon dafa mel ne yéen ànd ngeen ànd dëkkaale gi ngeen dëkkaale ak ñun ak nii ngeen di jëflante ñun yéen a xool ba gis ne luy doxee xëy na dëppoo na ak loo xam ne nit mën na koo jàppe nit. Se vi comportate in questo modo con noi, c'est perché siete arrivati alla conclusione, dopo averci osservato, dopo esserci avvicinato a noi, che il modo nostro di funzionare vi va bene. Nun nag ay jullit lañu. Noi siamo di fede musulmana. ay jullit nag buñ ko waxee mooy nit ki nga xam ne dafa gëm. Se parliamo di musulmani, sono persone che credono. ndax jullit buñ ko waxee xëy na mën na nekk koo xam ne dafay julli wala ngay def loo xam ne ku la seen jàpp ne jullit nga. Se parliamo di musulmani, a volte la persona è ferma soltanto agli atti cultuali, la fatto di preghiera, di digiunare e di avere comportamento di musulmano. mën naa feeñ ba noppi waaye bokk fekk nag la ngay jëf ci biir bokkut ak jëfi jullit mooy sa doxin ak sa jëf dara nekku ci loo xam ne jullit war na koo jëfee. A volte i comportamenti, il fatto di fare il digiuno e la preghiera può nascondere dietro la persona comportamenti che sono poco raccomandabili. moo tax buñ fi nekkee ngeen xam ne ay jullit lañ ba noppi tëg ànd kooku ngëm lépp lu nekk ngeen ànd ci ak nun bu ñuy toog ngeen toog wax ji sax mën naa bari te du ngeen ci xam dara waaye ngeen toog du ngeen yëg ne du ngeen ko mettitlu loolu lépp ak nite moo koy waral ak jàpp nit ki def ko ne sa bopp. Il risultato della vostra considerazione nei suoi confronti è il fatto che anche quando presenziate ai nostri incontri, a conseguenze, a volte non riuscite neanche a capire quello che stiamo dicendo. Nonostante tutto quello, voi state tranquilli, seduti ad ascoltare, e questo è il rilevo proprio della vostra umanità. nuyu tamit nekk gi ñu fi nekk dañ fee nekk ngir ànd ak yéen moo tax wax naa sànq maire bi ak préfet bi ne ko ñëw ñu fi rek pour di wut suñu lu nu am dem waaye dañoo ñëw pour participer bokk ak yéen ci lépp loo xam ne dafay développer dëkk bi. Vorrei ricordare, come l'ho detto stamattina in comune davanti alla giunta municipale e al sindaco, che il motivo della nostra permanenza dei concittadini senegalesi in Italia non è soltanto un motivo economico, arrivare, riempire le tasche e andare via, no, dobbiamo venire e portare il nostro contributo allo sviluppo, a costruire questo paese.
wax nañ ñu tamit tey bis la boo xam ne xëy na dañ fiy def ay référendum loolu it liñ ci mën a wax rek mooy ñi ci am ay këyit nga xam ne yoon may na leen ñu bokk ak ñoom ci seen dëkk mën ngeen a dem ba dugg ba nekk fi ay njiit loolu lépp mën na nekk kon lépp lu fi nekk ñu di ci yëngutu fexe leen ba di ci bokk bugg ci bokk ngeen di ci feeñ loolu dana leen won ne bëgg ngeen a bokk ak ñoom ndax lu ñu leen ànd ak yéen te duñ ngeen leen gis dara lu ñu dugg ngeen di ci dugg day mel ne yéen ba léegi ñoom ñoo leen fat waaye yéen dugg leen a ànd ak ñoom. Sappiamo che oggi e domani ci sono le elezioni, il referendum, quindi io lancio un appello a tutti i cittadini senegalesi che hanno acquistato la cittadinanza italiana di andare a votare, perché siete cittadini, avete il dovere civico di andare a votare, quindi mi raccomando, se potete andare a votare, perché non dobbiamo essere soltanto essere pedine, lasciare le altre scegliere al nostro posto, e votare e ti dà proprio la possibilità di esprimere la tua scelta, quindi andate a farlo, e questo rinnovo proprio la loro considerazione nei nostri confronti. ngeen xam ne li nga xam ne mooy li ngeen ñu joxit danañ fexe ba mérité ko mooy lépp lu fiy defar danañ ci ànd lépp lu yàqit danañ ci mucc xale yi soog a ñëw nag nga xam ne ñoom itam dañu soog a agsi buñ ñëwee nañ topp ci mag ñi bu ñu yàkkamti ndax alal xaalis jumtukaay la rek waaye du jëmukaay. Dobbiamo comportarci in modo più giusto possibile per meritare la vostra considerazione, perché quello che fate non è una cosa di poco, e mi raccomando soprattutto ai giovani che sono appena arrivati di farsi assecondare dalle persone che li hanno preceduti qui. biñ doon dem ci këstara yi danañ wax ne sénégalais yi jàmbaar la ñu xëy na jafe-jafe bi ñu am rek mooy ci njaay mi waaye léegi nag tàmbali nañ dañu wax ne am na ñu ci dugg ci ay drogue am ñu ci dugg ci yëf jël alali jàmbur te loolu na ngeen xam ne loolu saa bu lawee man mi ak consul ak ñi ñëpp ci lañ bokk man sénégalais buñ ko waxee luñ wax ci moom rek ñun ñëpp noo ko bokk kon nañ koy bàyyi nañu bàyyi xel ne lépp lu ci nit di def na bàyyi xel ne du moom moo koy def waaye ñëpp la ci bool li ci dugalaale. Quando andiamo ad incontrare le autorità, a volte ci dicono che i senegalesi sono molto bravi, il loro solo problema, unico problema è di vendere delle cose vietate, la vendita proprio che è vietata nelle piazze pubbliche, ma ultimamente ci sono degli episodi legati al traffico di stupefacenti, e facendo queste cose andremo tutti a essere coinvolti, io, il primo capo e tutte le persone che sono qui presenti. bu leen yàkkamti ànd leen ak mag ñi topp leen ci mag ñi kenn waxul ne ko nit nga ñëw dem ci daayira di joxe loolu taxul daayira jóg daayira ab ànd la ak dimbalante bu ngeen ñëwee ci dëkk da ngeen di fekk la fa nekk moo daay kër googu bokk boo demee ab daayira nga fa nga dugg ci biir loola ànd ak ñoom ba xam la fa nekk ca dëkk ba nga soog waaye bul ñëw yàkkamti bëgg a defee da ngay ñëw rek jël xaalis loolu amul fenn xaalis mu ne su ko amee noonu boo jubee loo ca am da lay doy waaye boo dëngee loo ca mën a amit da lu ko yokk ngay bëgg. Stava dicendo che i soldi non sono una fine ma un mezzo di arrivare a un fine, quindi non è una meta ma un modo di arrivare proprio a quello che noi cerchiamo. Mi appello, rinnovo l'appello nei confronti dei giovani che quando arrivano in un posto li prega di seguire l'esempio delle persone che li hanno preceduto in questo posto, le persone che sono anziani, che sono arrivate qua, che hanno sempre avuto un comportamento che permette alle persone di volerti bene. Stavo parlando anche del Daira, il concetto di Daira è un concetto di solidarietà. Noi ci accomuniamo, ci mettiamo insieme per poter trovare vie di risolvere i nostri problemi in quanto musulmani in queste congregazioni che sono le Daira. waaw loolu daal na ngeen ci gën a góorgóorlu yéen xale yi ndaw yi na ngeen góorgóorlu bu leen yàkkamti bu ngeen xasee ba ñëw fii moo xam ñëw ngeen fi ci ak lu ngeen fi mën a ñëwee ba egsi bu leen jàpp ne da ngeen di ñëw rek jël fi ndax mag ñii fi nekk day am na ñoo xam ne seeni doom sax boroomi kër la ñu. Mi raccomando, giovani, non avere fretta. Quando arrivate, avvicinatevi alle persone che ci hanno preceduto, non dovete venire subito e dire no, adesso noi dobbiamo venire a riempirti le tasche e andare via. Non avere fretta, abbiate pazienza. bu fekkoonte ne ñëw wut alal rek leen fi indi nga xam ne dañoo ñëw luñ mën a amee ko kon defe naa nëgën du leen fekk
waaye la leen fi bàyyi ba nëga ni mooy téye seen ngor téye seen jom téye seen diine loolu tamit moo tax mu ñu may fii Sénégal loo xam ne moo ëpp ay milliards moo ëpp lu ne te loolu doxin rek ak jikko moo koy maye kon nag na ngeen roy ci ñooñu yéen itam kon nag ñoom ñii ngeen xam ne ñun tam parce que yéen a ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne rek dafay defar ci biir réew mi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Finirei per dire ai giovani che è importantissimo avere dei comportamenti proprio bene nei confronti dei nostri concittadini italiani, rispecchiare il buon comportamento di un vero credente e non andare a avere fretta a riempirsi le tasche e andare via, perché dobbiamo sempre ricordare che il motivo della nostra permanenza non è soltanto economico. La gente pensa a arricchirsi, riempirsi le tasche e andare via. No, noi abbiamo una missione, abbiamo un dovere da compiere, è quello di stare qua, lavorare, difendere la nostra religione, difendere anche i nostri valori e su questo educare anche i nostri figli su questi principi. Vi ringrazio di essere venuto e vi do proprio il saluto di tutta la comunità senegalese e dico grazie ancora una volta. Grazie mille, grazie mille. ok mbokk yi kon ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Mamor. Cari amici italiani, grazie della vostra presenza, siamo rimasti davvero contenti e vi ringraziamo anche gli enti che rappresentate qui, è davvero un onore avervi qui, davvero. Grazie alla CISL, CGIL, all'Università di Brescia, al Daira Ansar, alla comunità musulmana italiana, dottor Palavicini, grazie davvero, grazie e al prossimo anno inshallah, grazie davvero. kon mbokk yi dafa am na caabi oto buñ fi for, oto Opel la, Opel caabi yaa ngi nii, ñu ngi leen di fàtte ticket yi ñu def 10 € yi barkeelu leen ci yéen ñëpp. kon xam naa dañuy tàmbali ziar bi bu ko defee ñu may ñi nga xam ne dañoo yor ay kaar te war a jëm ci barab yu sori, ñu may ñi yor ay kaar te jëm ci barab yu sori ñu njëkk a ziare. ñi nga xam ne dañoo féete Brescia ak li ko wër ñu may ñi sori te yori kaar bu ñu ziare ba noppi waa Brescia doog a ziare ñëpp dana mun ziare, sëriñ bi dana toog ba ñëpp ziare muy doog a jóg. kon nanu ànd ak dal rek te xam ne ñëpp daañ ko jox loxo incha allah. ah am na ñu bëgg a wax sëñ bi rek jox ko cadeau. waaw ñu may sëñ bi rek ñu déglu te mu jot leen ñaari kàddu rek. ak ñi fi gaañu ñëpp. ab cadre la defal ndeysaan mbokk yi am yow joxe lool.
waa Touba Vision ak réseaux sociaux yëpp rek web TV yi ñëpp ñu ngi jàllale jotaay bi ci suba ba léegi kon loolu ñu ngi ciy sant télévision yëpp rek jërë ngeen jëf. du tee ak jëw moo tax sëñ Cheikh mi indi ko def ko Mbàkke seede ci liggéey bi waaw ñu déglu sëñ bi kon xaar Cheikh. sëriñ bi photo bii ko sëriñ Cheikh Ndiaye andil sëñ Sidé ngi nii toog sëñ Sidé Mokhtar dafa wax ci kàddoom ni sëñ Mamor day lantinoor la du tee ak diw lépp lu jaar ci moom jëm si ci sëriñ Touba lépp agsi na mooy photo bii sëñ Cheikh Ndiaye indi kon day fàttali lu bari. xaar waaw jërëjëf. sëriñ bu mu ne jërëjëf. waaw loolu liñ ci mën a déggee. nee na liñ ci mën a déggee. mooy li ma doon junj léegi rek. mooy li ma doon junj léegi. lii nga xam ne moom la waa Italie di jël. lii nga xam ne moom la waa Italie di jël. di ko dajale. di ko dajale. ñu di ko dajale ca kër sëñ Moutala. ñu koy dajale ca kër sëñ Moutala. yàlla xam na ne du ma xam sax ñaata. yàlla xam na ne du ma xam sax ñaata ngeen dajale. du ma ko laajit. li ma wax ci man mooy nekk ci man. li ma wax ci man mooy li nekk ci man. li may xool ci yéen. li may xool ci yéen. mooy li ngeen di defal diine. mooy li ngeen di defal diine. di ko defal Serigne Touba. kenn yóbbu ko fi. ba kenn yóbbu ko fi. man loolee moo ma ñor. daa am loo xam ne su ma ko waxee day nuru leneen. dafa am loo xam ne bu ma ko waxee day nuru leneen. waaye li may def. waaye li may def. li may liggéey. yàlla xam ne jóge wu fi. cey. waaye nag. wax boobu. firiwul. ndax bu ma doon xool ci yéen alal. ndax su fekkoon damay xool ci yéen alal. lu ma leen laaj ngeen jox ma. lu ma leen laaj ngeen jox ma ko. waaye li ma gis ci yéen. waaye li ma gis ci yéen. ngeen di ko def. moo ma gënal alal. loolu xëy na moo taxoon muy wax loolu. loola moo taxoon koy sëñ Sidi Muxtaar wax ne sëñ Mamor lantinoor la toog diw. saa bu ngeen fa ñëwee. musuma xam li ngeen di yóbbu nu mu toll. musuma koo laaj. su ngeen noppee. ma boole leen ak ku leen yóbbu. ngeen dem. foofa laa ci yam. jërë ngeen jëf. jërëjëf Mbacke. yàlla yàlla sàmm la te wér la. waa kay jërëjëf. jërëjëf toogaay bi dafa yàgg moo tax. jërëjëf toogaay bi dafa yàgg. jërëjëf. gàtta mooy tàggoo rek gàtta mooy tàggoo. gàtta mooy tàggoo. ok jërëjëf. baax na wax ko. kii setam la waaw setam. I'm in a ricerca del bachelor degree for my thesis of philosophy e la mia ricerca di laurea per di filosofia sulla Muridia su Sheikh Ahmadou Bamba e volevo donare una copia a Bambora. maanaam recherche bi muy def pour thèse bi mu war a présenter ci licence am moom la def nii maanaam te def ko ci Serigne Touba moom la jox ni benn copie pour nga yor ko. ndax thèse bi mu présenté ci Sëñ Tuubaa la koy présenté. ok bu demee ba pare bu koy présenté rek naa yëg date bi comme ça ñu. Adesso quando vai a presentare la tesi di laurea di comunicargli la data così almeno farà di tutto anche per mandare qualcuno se riesce a venire verrà lui altrimenti manderà qualcuno. Prossimo mese okay. A luglio però la data esatta non è ancora fissata. Alors nee na ci mois de juillet bi lay doon waaye nag fixé guñ date bi. waaw mais bu fi nekkul. incha allah buñ ci jotee rek daañu ko xam.
Goodbye.